tut sawar ci lu baax mu sawarul ci lu baax nag jaar na ci yoon wa ñuy wattandiku moo tax ñuy bëgg nag kilifa gi dañu wax ne sëñ Bam mi wax na ko léegi bu fàttali leen daanaa ko faral naa ko wax loolu ci kaset yi sëriñ ñetti xeeti sëriñ yi am sëriñ bi lay jàngal xam ne moo lay xamal li baax wan la ne boo ko defee mooy sa njëriñ te moo gën ci yow xamal la li bon xamal la ne da nga koo war a wattandiku ndax boo ko defee mu lor la fii wala mu lor la fële itam ak sëriñ bi nga xam ne mooy cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya cheikhu tarbiya moom faral na wax ne ay chartam mooy bu amee xam-xamu lislaam mu tawxid ak fiq ak tasawuf ba noppi day xam yàqu-yàqu jamono yi ak xew-xew yi ak liy yàq ak na muy yàqe ak fu muy jóge xamit nañ koy wattandikoo xam li nit ki war a fas ak ni mu war a farloo ak li mu war a ittewoo ba mucc ca gannaaw loolu it muy koo xam ne dafa lay wax yàlla ba foo ko gisee sa xel dem ci yàlla wala fu sa xel demee ci moom sa xel dem ci yàlla dafay war a nekk koo xam ne boo ko fàttalikoo rek maanaam bind bu tooy lay doon dana la ñaaxaat dafa war a nekk koo xam ne boo nekkee ci dara dul noonu ba sa xel dem ci moom sax nga rus bàyyi wala nga tiit bàyyi wala nga tàyyeel ci ak topp sa xel dem ci moom nga sawaraat mu won la itam nan la ñuy fóote xol ak nan la ñuy farloo ak nañ la ñuy fexee jege yàlla ki xam yàlla moo koy def ku xam yàlla ki mooy ki liggéeyal yàlla jox yàlla boppam jox yàlla xolam jox yàlla xelam ni ngay joxe yàlla sa xel mooy tàmbali bi di faral di wéet di xalaat sukkuraat kiraayu bàmmeel taxawaayu bis penc ba jéggi siraat xàq yi nit ñuy toppante seet dund gi ni mu gàtte te loo ci nekkul di jaamu yàlla rek ak perte la lépp boo ko dee xalaat di xalaat li la rëcc ci jaamu yàlla di xalaat ñi la gën a farlu di xalaat ñi jeexal seen dund ci jaamu yàlla dañ la gën a sawarloo ci jaamu yàlla boo dee xalaat sa sàggante bopp sa fàtte sa ñàkk xam dañ tax nga xeeb li nga jëf boo dee foo jullee wala foo su ci sa xel deme nga def ak jaamu yàlla tudd yàlla koo xam ne benn salaatu ala nabi la wala astaghfirullah al azim wala ay lixlaas wala salaatu ala nabi yéene ko ñi nga ameel xaq bu ko defee dana wàññi xaq yi mën na koo jeexal itam mën na koo jeexal ba ñu ameel la yow xaq bu fekkente ne nag yaa ngi tàmbalee li ñuy wax méditation maanaam mooy fikru xalaat ndax xel suñu borom bu ñu ko joxee nit bu ñu ko bindee ba noppi ñaar la ko ci sant mu jëfe ko ci mbiri àddunaam ngir am li mu bëgg wattandi ko li mu bañ ak li mu ragal ak it jéem cee xam boromam dafay am jamono yoo xam ne mu doon ñaax yépp lu ñu bind la lu ñu war a toppatoo la laaj ko ba xam ko ki ci boole bëgganteeg mbokk jullitam dana am beneen xeetu bànneex naka noonu la bàkkaar yi demee bàkkaar bu nekk ak jëf ja koy far boo déggee ñu ne tuub dana far bàkkaar yépp tuub dana far bàkkaar yépp waaye far gi mu mel ne soo amee si yére yu tilim ñu jox la kilo saabu bi mën na dem ba jeex bu jeexee la nga xam ne fóote goo ko te saabu bu jeex du set bu fekkente nag da nga amee magasini saabu sa yére magasini saabu ëpp na ci boo fóotee ba lépp set saabu bi des feneen la lay féete boo xam ne fàgguwoo ko woon xalaatuloo ko woon benn muy fay sa àq yi nga amanteeg sa mbokki jullit yi ak yéefar yi nga diggaaleel ci àdduna ndax lépp lu nit di liggéeyee àq nga ca mën na caa am xàq